dal leen ak jàmm mbokki internet yu IYAT TV bile yoon nag ñu àddu rek jëmale ci plainte bu gouvernement bile gannaaw nag cour pénal international bi moom Seydi Gueye daal dinay àddu ci mbir mile wax ci lu jëm lu ñeel lu jëm ci atum 2021 gisoon nañu fukk ak ñeenti doomi aadama ñoo daal di faatu gannaaw jiyee ji fi amoon jëm ci jàpp gi nga xam ne rek bëggoon nañ ko jàpp Ousmane Sonko ci mbiru Sweet Beauté ñu daal di nag dellu si waat ci weeru juin bile rek gannaaw verdict bi nga xam ne rek procès bi daal dina koy wax jëm ci ñaar fukk ak ñeenti doomi aadama wala juróom benn sax gannaaw yi génn àdduna foofule ca Amnesty International mu nekk bilan bu metti bu nga xam ne rek ginnaaw gi dañuy rek daal di dem foofule ca cour pénal international bu ñu invité nag ki nga xam ne rek moom mooy kii di ministre conseiller moom Seydou Gueye gannaaw gi nag wax na ne jëm ci wàllu boo xam ne rek mën nañu mënta nekk te muy gis-gis boo xam ne rek moom la am jamono bi nekkat li am solo moom mooy jëm ci wàllu information judiciaire yooyu yelle rek ñu daal di koy topp ba fa mbaxana doone benn ndax loolu rek mooy waral Sénégalais yi ñu daal di xam qualité yi nga xam ne rek moom la ñuy liggéeyee ak lépp lu nga xam ne rek dafa jëm ci wàllu crime ak crime contre l'humanité mu mel ne kàddu yooyu daan na ko yëkkati ci rajo bii di i rajo moom nag gannaaw gi sax ba mu waxee li mu bëgg rek moom mooy ñu daal di saytu lépp loo xam ne rek irresponsabilité la ngir rek mën a xeex dëkk bi di Sénégal jàmm rek mën fee am ndaxte kat loolee la ñu bëgg pour nag di mën a amal suñuy programme ak ay confiance jëm suñuy partenaires yi nga xam ne rek ñoo nekk foofule ca bitim réew ndax li ñu ñor rek moom mooy image u Sénégal ñu daal di koy mën a defar rek pour mën a bokk ci présidentielle yi lee di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di wéy di abonné